أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظهر. maa ngi leen di nuyu ci nuyu lislaam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen a ngi àndoog seen mbokk seen xarit Abdul Baqi ibn Cheikh Hassan Deme ci seen émission ndogu koor ñu nekk ci wabil walidayni ihsaanan. wabil walidayni ihsaanan tey ñuy nga gis na nag birrul walidayni baaxe ñaari waajur dafa bokk ci mbir yu gën a itteel, bokk ci jegeñ loo topp yàlla yi gën a màgg, ci topp yàlla yi gën a màgg la bokk, te tamit ci warteef yi gën a war la bokk, dëngee leen tamit ci bàkkaar yi gën a bokk mag la bokk, mooy ci akbarul kabair la bokk. wa aqbaxul jaraim, ak ba jërima kàccoore gu mag a mag a mag a mag ya ca gën a bon. dégg nga de délinquant yi li gën a mag ci xeeti délinquant yi mooy dënge sa ñaari waajur. waaye yu gën a bon ci luy xalak jaam di ko sànk dënge ñaari waajur ci la bokk. loolu ñëw na ci alquran, ñëw na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yàlla lënkale na xaq ñaari waajur ak rafetal jëm ci ñaari waajur ci jaamu ko moom yàlla tabaraka wa taala. waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. kon jaamu yàlla gi ak wéetal yàlla tabaraka wa taala yàlla lënkale na ko ci jaamu ko moom yàlla tabaraka wa taala. kon rafetal jëm ci ñaari waajur lay wax, yàlla daf ko lënkale ak jaamu ko moom yàlla, comme ni nga xamee ne noonu la lënkalee sant ko moom yàlla ci sant ñaari waajur yi. ndax yàlla mooy ki nga xam ne moom rek moom mooy xaaliqu, moom moo bind, moo amal, waaye def na ñaari waajur yi ñuy sababi zahir fi mu jaarelee amalam ga ci aalamu naasuut ci am ak doom. kon doom mënta juddoo lu may mu bàyyeekoo ci ndey ak baay, waaye xaqatan yàlla mi nga xam ne mooy bind feeñuwaayi mbindam googu, feeñuwaayi xalxom googu mu ngi koy jaarale ci ñaari waajur. loolu moo tax ñaari waajur seen xaq foor lool. rafetal jëm ci ñoom ñaar ci wax ak ci jëf, loolu dafa foor, ndax yàlla def na ci seen xol yi mbëggeel mu jëm ci doom, seeni doom, ak rafetal jëm ci doom yi ci jamono yuñ nekkee xale, waaye jamono yuñ néewee doole. loo xam ne dina waree ci loolu ñu baaxee ñaari waajur yi. maanaam tey doom ju nekk ba nga néewee doole gisoo kenn ku may sa ñaari waajur. ba nga nekkee xale ak yi ànd ak li xale yi di def léegi nii nga gisee, boo nekkee mag tamit da nga xam ne xale bu ndaw ba nga gis yi muy def noonu nga doon def ba nga nekkee xale. sa ñaari waajur gàddu loolu ci boo buggee tuur ndox seen kaw, waaye tamit génn tànk ci kaw lal ya, ñëpp seexlu la, waaye waajur du seexlu dégg nga doomam. soo feebaree duñ nelaw, buñ feebaree sax fàtte seen bopp ngir sa feebar yow. fekk nelawoo duñ nelaw. ñaari waajur yooyu nga xam ne ba nga néewee doole ñoom ñoo la taxawu woon, wan la mbëggeel, pare pour joxe seen bakkan ngir yow nga dund, pare pour joxe seen wér ngir yow nga am wér. ñaari waajur yooyu noonu dañoo xeeyoo ñu topp leen, dañoo xeeyoo ñu
ñu baaxee jëm ci ñoom. moo tax yàlla fonk gim fonk ñaari waajur ngir ñaari waajur dañoo nekk feeñuwaay ak ismoom alxaaliqu gi firi aji bind. moo tax nag mu jox leen xaq boo xam ne xaq bu rëy la. xaq ak ñu teral jëm ci ñoom. xaq ak xaraam na ñu lor leen lor gu gën a néew sax yàlla tere na la ko. maanaam sa yaay di wax wala sa baay di wax sax nga yëkkati loxo wan ne kontaanoo ci wax ji loolu dënga ñaari waajur la. falaa taqul lahuma uffin maanaam bu ñu mbas sax baati mbas sax bu leen ko wax. waaw lépp luñ la wax rek ala raasi wal ayni. waaye sa baay buy wax nga funkal lex fële dégg nga di ko dëngee jël sa loxo yi wan ko ne ko faale wu ma la wala bala moo wax nga jël bunt bi dégg nga def frappé ko génn di dëngëri dem yooyu yëpp ci xeeti dëngee ñaari waajur la. wala nga gëdd leen wala nga tontu leen tontu bu naqadi loolu yëpp ci xeeti dënge ñaari waajur yi nga xam ne yàlla tere nañu ko. kon baati uf sax yàlla tere na la ko nga wax ko say ñaari waajur rawatina nga yëkkati loxo di wan ne leen seen wax ji faalewu ma ko rawatina ngay yëkkati sa baat ci seen kaw di tontonte ak ñoom. waaw fi nekk nii sax modd la bu sa waajur waxee nga wax. waaw bu la xasee nga xas ko saaga ko dégg nga de tuumaal ko lu nekk dangaa bon danga maa bañ bu ma yëgoon sax bu ma sañoon yéen ñaar du ngeen ma jur loolu yëpp xale yi ñu ngi koy wax. te loolu lu la ñu sànq la yàlla dafa xaraamal loolu ci bépp doom boo xam ne mu ngi dund ak ñaari waajuram muy muy amee comportement boobu da nga di ci seen kanam. moo tax nee na ñëw na ci ay aaya yu bëri incha allahu dinañ ko tudd yàlla di lënkale jaamu ko moom yàlla tabaraka wa taala ak xaq ñaari waajur. waaw léegi nag wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana na ngeen ma jaamu te bu ngeen ma bokkaaleeg dara wéetalal leen ma ak jaamu te bu leen ma bokkaaleeg dara. xoolal bokkaale mooy bàkkaar mooy bàkkaar boo xam ne yàlla du ko jégale. ndax bépp bàkkaar boo xam ne jaam bi def na ko yàlla dina ko jéggal ba mu des bokkaaleeg yàlla tabaraka wa taala. bépp jaam rek bépp bàkkaar yàlla dina ko jéggale. qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamian. bu leen naagu ci bu ngeen demee ba naagu bu leen fàtte ne bàkkaar yëpp yàlla mënees na ko dégg nga de jéggale waaye bàkkaar yëpp la yàlla di jéggale ba mu des ashirku billahi tabaraka wa taala. kon nga déggee ci ne wa abudullah wala tushriku bi shay'an na ngeen jaamu yàlla wéetalal ko jaamu te bu leen ko bokkaaleeg dara ndax bokkaale moom du ko jéggal moom yàlla tabaraka wa taala. dégg nga inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaau. yàlla du jéggale mukk ñu bokkaale kook dégg nga de leneen waaye lu dul loolu yàlla dina ko jéggale. lu dul bàkkaar ak bokkaale rek yàlla dina ko jéggale. yàlla nag bu ñu digalee ne nañ ko jaamu te buñ ko bokkaaleeg dara teg ci ne nen def njëkk nen njëkkal nen baaxe nen rafetal jëme ci ñaari waajur yi. kon nga gis na kay naka de ku dëngee ñaari waajur dafa bokk ci kabaa'ir yoo xam ne man nga ko xéegal sax ne borom bu tuubut yàlla du ko jéggal de. kon lu garaaw la ni shirk billahi tabaraka wa taala garaawee bokkaaleeg yàlla li nga xam ne noonu la garaawee ba nga xam ne yàlla nee na seen bakkaar yi lu mu bëri mën naa koo jéggal ku ma soob. waaw moo xam rey bakkan la ak bakkan yi luñ bëri mën naa koo jéggale. moo xam dégg nga de njaalo la ak loo ko def lu mu bëri mën naa koo jéggale man yàlla tabaraka wa taala. moo xam sàcc la mën naa koo jéggale. moo xam bàkkaar yooyu yëpp lu muy rëy ak lu muy màgg li muy nekk bunt boo xam ne loo xam ne mën naa joo nit ki ci bunt ak safara wala tàbbil ko ci safara ak lu muy rëy yëpp yàlla mu ne moom loolu amul problème mën na ko jéggale. lu mu dul jéggale rek moom mooy ashirku billah bokkaale ko loolu moom du ko jéggale. waaw léegi nag su fekkee ne ba mu waxee ne neen ko jaamu te wéetalal ko ak jaamu te buñ ko bokkaaleeg dara lam ca teg moom mooy ne ñaari waajur tamit
na ngeen rafetal jëm ci ñoom ñaar kon kay boo rafetalul jëm ci sa ñaari waajur nga dëngee leen loolu ana lu muy firi moom mooy ne yaa ngi ci bàkkaar boo xam ne dañ koy xéegal comme shirku billahi tabaraka wa taala boo tuubut yàlla du la jéggal dégg nga da bàkkaar boobu mukk moom mooy ñàkk a rafetal jëm ci sa ñaari waajur lu jar a bàyyi xel la beneen laayit bi yàlla wax na ne wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsaana seen borom xatte na ne bu ngeen jaamu ku dul moom kon bu leen ko bokkaal ak leneen waaye ni nga rafetal jëm ci seen ñaari waajur moo tax jaamu yàlla ak baaxee ak ñaari waajur yi ñoo lënkaloo booy jaamu sa borom dàqala julli kaata dàqala xoor jaamukati yàlla yu mag yi te baaxoo jëm ci say ñaari waajur dafa mel ni sa jëf jooju noonu dafa neen day mel ni rek ci koo xam ne mu ngi bokkaale ak yàlla tabaaraka wa taala ba pare jumaa ji benn ràkka du ko fa raw weeru koor du ko faat ma ngay aj ma ngay saraxe ma ngay def yu baax yàlla loolu muy def yëpp yàlla soxlawu ko waaw kon moo tax buntu bu lee yàlla di nangu layee moom mooy nga rafetal jëm ci sa ñaari waajur lu jar a bàyyi xel la moo tax lu jar a jàng la ci jamono ji nii lu jar a nafat la ndax xale yu bari ñu ngi sànku ana lu leen sànk ñàkk a rafetal jëm ci ñaari waajur jël modd ak ñàkk kilifa foog ne moom mooy affaire te fekk lépp yaa ngi ci njëppit ak yàlla tabaaraka wa taala moo tax loo ci gis jafe-jafe yi loo ci gis problème yi loo ci gis natt yu bari yi nga xam ne ñu ngi dal xale yi li ci ëpp moom mooy ñàkk a baaxe seen ñaari waajur ñàkk a baaxe seen yaay ñàkk a baaxe seen baay ci jamono ji ngay gis xale boo xam ne day tong baayam day tong yaayam loolu xorut ndax loola ak dëngee la te garaaw itam daanaka xaw naa toll ci bokkaale ak yàlla tabaraka wa taala moo tax birul waalidayni am solo lool màgg lool ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sax moom moo gën jihaad ci yoon yàlla birul waalidayni afdalu min al jihaadi wa ala maratibul jihaadi fi sabilillahi taala wa ala maratibil jihaadi fi sabilillah baaxe ñaari waajur gëfa gën sax da nga di jihaad gën a màgg ci maratibu jihaad ci yoon yàlla tabaraka wa taala am na xadis boo xam ne abdallah ibnu omarin radiallahu anhu moo ko solo ne jaa rajulun ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam yastazinuhu fi ljihaadi fa qaala axayun walidaak seyd abdullah ibn omar mu ne damaa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa ñëw toog ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waaye ñëw ci yonent bi di sàkku ndigal pour dem dégg nga ca jihaad ga yonent bi ne ko ndax kenn ci sa ñaari waajur yi mu ngi dund mu ne ko naam samay ñaari waajur yi de mu ne ko axayun waalidaaka ndax sa ñaari waajur yi ñu ngi dund mu ne ko sama ñaari waajur yëpp a ngi dund sama baay a ngi dund sama yaay a ngi dund mu ne ko fa qaala fa fiihima fa jaahid kon kat sa jihaad demal nga def ko ci sa ñaari waajur xadis boo xam ne la xadis bu wér la ca lafzu muslim maanaam na ko imaam muslim riwaaya mu ne aqbala rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ubaayi'uka ala alhijrati waljihaadi abtagi al ajra min allahi qaal fahal min walidayka ahadun hayyun qaala naam bal kilahuma qaal tabtagi al ajra min allahi qaala naam qaal farji ila walidayka fa ahsin suhbatahuma imam muslim nim riwaaya xadis bi mooy mu ne benn waay dafa ñëw ci sang bi alayhi salaatu wasalaam bam ñëwee na ko maa ngi jaayanteeg yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaay ci yàlla ak ab yonentoom
maa ngi jaayanteeg yow ci jihaad goo xam ne dama cay sàkkoo yool cab yàlla tabaraka wa taala mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko ndax sa ñaari waajur yi am na ci kuy dund mu ne ko waaw ñoom ñaar ñëpp a ngi dund mu ne ko waaw du yool rek ngay sàkku gu tukkee ko ci yàlla ndax yool rek ngay sàkku rek sawaab yoolab yàlla rek ngay sàkku mu ne ko waaw yool rek lay sàkku mu ne ko dellul say ñaari waajur nga rafetal sa àndoog ñoom ñaar maanaam sa kàndoog ñaari waajur yi demal nga rafetal ko subhanallah kon moo lay wan la ahamiya gi nga xam ne rafetal jëm ci ñaari waajur da nga daa am na ko ba nga xam ne toll na ni sax jihaad fi sabilillahi wala moo gën sax jihaad fi sabilillahi ndax su ko gënutoon a màgg li ko noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du digal saxaaba boobu na ko bu fekkee yool rek ngay ut sa comme kenn sa ñaari waajur yaa ngi dund demal nga rafetal jëm ci ñoom ñaar lu ñu cëraloon ci waxtu dafa jeex yéen a nga àndoon ak seen mbokk Abdoul Baqi Dem seen émission ndogu koor incha allah bu ëllëgee ñoo àggali ci liñ nekkoon nii wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu